di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waaye di nuyu jotaay bi yëpp di ko jiital ci suñu wayjur imam Papa Omar Diop di ko ndokkeel bu baax ci jotaay bi di nuyu Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne mooy borom bis bi waaye laataa loolu sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel macha allah daanaka bàyyiwu benn majaal bu nit mën a jaar pour wax waaye ñu ngi ndokkeel Cheikh Ibrahim di ndokkeel suñu baay ndax bis yi ñëwoon nañ fi ci juddu bi lii nga fi tegoon muy tudd yàlla tey ngay feete bisu juddoom woowaat ñi ñuy tudd yàlla te ñu bëri bu ñuy feete bis yi ñu ngi koy feete leneen waaye li sëriñ bi wax rek kullu inaayin bi maa fii yandaxu maanaam ndab lu ci ne rek li ne ci biir loolu lay génne kon day wane ne dëgg-dëgg yàlla ngay dund dajale nga nit ñi ñuy tudd yàlla tuddkati yàlla yi bëri nañ mais bokkuñ kii tudd te xam li muy tudd bokkut ak kii tudd te xamul li muy tudd yàlla Cheikh Ibrahima daf ne li gën a suufee ci martabay tudd yàlla mooy tudd yàlla ci làmmiñ mu ne waaye soo continuer ci tudd yàlla ci làmmiñ di nga àgg ci xaala boo xam ne teewal sa xol di nga àgg ci xaal boo xam ne zikar bi ak zakir bi ak maskur bi dañuy mujj nekk benn maanaam tudd gi ak li ñuy tudd ak liy tudd dafay nekk mujj nekk benn te loolu pour nga am ko fii bayti barham comme li mu wax moom yaa man yuridu tijaani ay musafahatan fii bayti barhama tulqiha mukafaratan falam aqul sanatan wala mubalaga wa in aradta fasalniha muwajahatan bi min badi cheikhi mis kunti musafahatan Baye Niass radiyallahu anhu ne yow mi bëgg a jox loxo Cheikhu Tidiane yi Baye ne kaay jox ma loxo soo jaayantee ak man rek fekk fa Cheikhu Tidiane waaye ma ne tudd yàlla boobu Baye ne soo àggee ci xaal boobu ngay àgg ci li alquran wax ne inna salata tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar yàlla daf ne julli dafay tere lu bon ak lu ñaaw mu ne waaye tudd yàlla moo gën a màgg waaye tudd yàlla ki xam yàlla kooku la tuddam gën a màgg waaye tudd te li ngay tudd xamoo ko li sëriñ bi wax rek da ngay imaginer loo xam ne amut te pour nga àgg ci xam gi foog nga jëflante ak Baye nee na tatabaatu kalaama arbaabil maarifi fama raaytuhum fi siwal qadamil ula allati hiya adna maratibil fatih indana amma haqiqatu saani wa thalis fama chammaw minhuma raihatan fa kayfa bi siwahuma Baye nee na mbooleen ñiy wax ci xam yàlla man leen naa seen maqaama yi xool leen fekk leen qadamul ula te qadamul ula mooy ndëgg bu njëkk taalibe Baye rus na faa taxaw taalibe Baye boo xam ne taalibe la laa wax nga xam ne Baye nee na góor ñëpp ci qadamul ula laa leen fekk xaqiqa bu ñaareel bi ak xaqiqa ñetteel bi mu ne ñoom gisuñ ko foo ñu sax xet bi mu ne kon fa kayfa bi siwaahuma ana xaqiqa ñeenteel bi nan lañ cay àggee sëriñ bi wax na léegi ci tukki Baye yi waaye Baye ni mu tukkee ci zahir noonu la tukkee ci baatin xam nga bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee mi'raaj keneen lañ xamaat ci addina ku def mi'raaj wala ñaar muy Cheikhu Tidiane ak Baye moom wane na ni moom def na mi'raaj te bi mu defee mi'raaj yonent bi mu demee daf ñoo indil julli Baye bi mu demee faydu la ñu indil raqitu zulal irfani jubtul mafarisa ila al hadratil ulya walil faydi haiza Baye mu ne platonné naa ci xam yàlla tukki naa dem bi ma demee lan nga indi comme sëriñ Baye ne faydu la ma yàlla jox ma indi ko te pour nga xam sa borom foog nga jaar ci faydu boobu ndax jaam bi bu xamut imaginer rek lay def te imaginer bokkaale la yàlla nee na du baale ke bokkaale foog nga am sëriñ boo xam ne da lay yóbbu ba ne la yaa ngi nii yàllaa ngi nii nga neta yàlla neta te doo jaawale yàlla ak dara te lii soo ko bëggee foog da ngay ñëw ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon Baye xam naa bëgguñ guddal waaye ñu ngi ndokkeel ñëpp di ñaanal yàlla Cheikh Ibrahima yàlla na yàlla may ko fan wu gudd te mu ànd ak wér
yal na yàlla boole ko ci ñi nga xam ne faydu bi da leen di tiitaroo yal na yàlla ràngal ko maqaamay toomaam yàlla mën na loolu yal na yàlla def ko ñu ngi ziar xadara bi yëpp di ziar suñ jigéen Fama di ko ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral ko seede yi ngeen seede ne sëriñ bi yal na yàlla yokk leeram moom la seede ci moom loolu sant yàlla la ndax ab taalibe su ñëwee sëriñam mën a taxaw seede ne su fekkee am naa taalibe kii la kooku buñ ko déggee ñun ñi bokk ak moom dañuy sant yàlla ci loolu ñu ngi ñaanal yàlla xadara bi yëpp yal na yàlla sàmm ko yàlla dëgëral leen bi jaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin